salaamaaleykum fidèles internautes d'Étoile TV Sénégal ak GP TV Sénégal mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di amaat mbégte ak kontaante di ñëwaat ak yéen di leen présenté waat seen beneen plateau tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy diwaanu Tivaouane toog ak soxna soo xam ni macha allah elle est très connue ci milieu bi mu nekk ci liggéey bi mu nekk mais non seulement ci rafetal bi nga xamante ne mi ngi koy rafetal milieu bi ñu bëri xam ko mais avant loolu dem leen ngeen découvrir suñu plateforme YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ngeen abonné lépp lu nga xamante ne dugal nañ ko ngeen daal ci mën a jot ginnaaw loolu soxna Aminata maa ngi lay nuyu di la siyaar borom dërëm yi nag ku ko wax sa xel dem ci soxna Aminata tey nag ñi nga xamante ne dañ ko daan dégg non seulement mais mosuñu ko gis macha allah tey ñu découvrir ko soxna Aminata maa ngi lay bàyyi nga nuyoog mbokku internet GP ak Étoile kenn maa ngi lay ziar Cheikh Thiam ak sa naataango yi nga àndal maa ngi leen di ziar bu wér a wér di nuyu Tivaouane gi ma dëkk di leen nuyu bu baax a baax ndax xam nañ kan mooy soxna Ami borom dërëm yi waaw di leen sant di leen gërëm daal waaw nangu ma woon génn sax mais xam nga sa heure bu jotee rek faaw nga génn waaw dafa jar ma génn moo tax ma génn waaw alors soxna Aminata ñu bëri ñu ngi lay dégg peut-être est-ce que mën nga ñu indil peut-être sa cosaan Tivaouane nga dëkk ou bien da nga fay ñëw pour def li nga xamante ne mooy sa liggéey Tivaouane laa dëkk sam papa mu ngi jógee woon Gandiol moom moo doon liggéey bi te ku xam Gandiol xam ne am na lu ko yàlla moo ñaale liggéey bi nag dama bañ ba sonn ku xam soxna Ami jàkkaarloo soxna Ami borom dërëm yi dafa bañ ba sonn lu nekk daj naa ko ndax liggéey bi toog di liggéey silmaxa naa dof naa accidenté naa lu ne def naa ko te bagage yi bi ma ko nangoo nag ci lan ma bàyyi ma toog di liggéey waaw jox ma samay dërëm rek ma di ko tas boo fi toogee laajuma la lépp luy sa soxla dañ la koy wax ni nga ko bëgg a xamee ñu waxee la ko noonu ci kàttanu sunu borom bi yàlla moom moo ñu dooleel amitamu Serigne Babacar Sy xaritu Cheikh Rafal mu ngi nii waaw su ma la déggee bu baax nee nga dof nga ci silmaxa nga ci conséquences yi nan la demee conséquences yi ma bañ rek dafa peut-être dafa waaw dafa teeloon ndax première bi ma gàllankoor bi njëkkee daaneel sama papa dafa tëdd ba guddi gis ni soxna Ami lii dina ko dal mu xëy wax ko sama yaay ñun ñëpp mu sanguñu sama yaay ni ko doo ko téye mu ne li ko war a dal la koy dal mënuma ci dara ma xëyee ci la ma auto diré 30 mètres ñëpp ni dee naa waaw fekk sama papa gis na ko ba pare bagage yi ma doon jox ma bañ moo tax dof bi tamit noonu silmaxa bi tamit noonu waaw bëdi di metti du gis bu baax fu ma jëm dañ ma fay yóbbu ma faju ba sonn mais bi mu waree dañ dafa dañ ndax bagage yi la rek bi ma ko respecté toog di liggéey dafa dañ waaw alors li nga xamante ni mooy liggéey bi wax nga ñu conséquences yi nga xamante ni jot nga ko cee dund da ngeen koy doonante ou bien da nga sa papa dafa jékki-jékki rek xam-xam ou bien dafa ko jàngi déedéet sama papa dafa doon na xam-xam bi ku xam maa Demba Gueye Tivaouane xam ne kàngam la woon maa Demba Gueye waaw xalimaam daawul laal suuf peut-être paa yi wala mairie dañ ko xam waaw dinañ ko xam peut-être paa yi wala mairie dañ ko xam dinañ ko xam bu baax ñu ko fi xam bëri na waaw sama papa daal jàmbaar la woon yàlla nag ba ma tegee ma nekk jigéen mu metti woon loolu ci sama côté mais yàlla suturaal na ma ba nga xam ne ku ma gis alhamdulilahi rabbil alamina waaw te seet bi ñu lay seetal soo ñëwee ñu seetal bu fekkee dañ la war a defal ñaan da ngay bàyyi ba teg sa bët nga doog di joxe gars yi nag dañ naan seet soxna Ami dafa tàng mais kii tudd tur yi Tivaouane xam nan ko waa extérieur xam nan ko nga woola mu wax la yëre bu mel nan nga sol d'accord fii la amee loolu dinañ ci ñëw peut-être sur commencement bi mais après dinañ gën a élargir gën a yaatal li nga xamante ne mooy waxtaan bi suñ ñëwee sa biir famille métier bi kan moo koy pratiquer peut-être yow ak say sœur bien yow ak say frère wala yow kese la ci yàlla jagleel cër boobu man kese la mais am na sama beneen mag bu koy def mais man sama liggéey bëgguma bokk waaw ndax samay bagage dañoo diis waaw te Jean-Pierre dafa doy waaru de ba nga xamante ne bëggul kenn ku ma rax Jean-Pierre mooy kiy tudd tur yi waa Tivaouane xam nan loolu da ngay ñëw toog mu lay tuddal tur par benn extérieur nga woo ma di la wax kooku mooy Jean-Pierre jinne bu garaaw bi ma àndal tey mën nga gis soxna Ami ñëw jàkkaarloog moom gis ni soxna Ami ni suba nga ñëw jàkkaarloo soxna Ami di laaj soxna Ami fekk soxna Ami nga waxal ba dinañu bàyyi ba ñu pare dama waxtaan ak ñoom ba pare Jean-Pierre maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaar aca kon nel waaw gis nga liggéey bi moom neexul moom sama mbokk sëriñ ñi xam nan loolu bagage yi lu nekk lan lay def sama loxo bi mu wéree yàggul ma tëdd ba gudd ñu xëy ne ma boo jigal fi nga dëkk suñu xëyee nan damm sa loxo
ma xëy ñu damm sama loxo. ñu damm sa loxo. waaw d'accord te fekk bagage yi la. waaw. li nga xamante ni mooy conséquence. en général surtout côté diaspora bi. sa naataangoo yi nga xam ne dañuy seet. parfois nit woo leen wala yóbbu leen police. ci genre problème da ngeen di encaisser xaalis. mais non seulement Cheikh Thiam dina fi ñëw mais li ngeen ko def loolu du ko am après du teg bëtam. léegi conséquences yooyu est-ce que yaa ngi koy dund. ku xam soxna Ami. jigéenu ngeen laa ciment laa benn yoon laay tooy. lu ma la xas a wax. loolu moo am du ma lekk dërëmu kenn. ndax dërëm xajul si bàmmeel sax. ba ngay jëflante ni liggéey. lekk alalam di ko wër-wërloo wala doo ko jot. loolu ku koy def rek da ngaa xool ne ëllëg di nga dugg biir suuf. te lu waaye wax fii di nga ko waxaat kon nag liggéey bi dañ ko setal. sellal ko. ba ñëpp mën ci jot. man de Guèye du ma def loolu. waaw te ku ñëw sama kër dama lay accueillir dalal la. sama kër kenn rek laay toroxal. ku jug nar a yàqal soxna Ami wala nga ñëw doo nit chaque jour dañuy ñëw ci kër gi. ñoo xam mu leer na ma ne ñii du nit. ku ñëw te du nekkul nit di nga ko dama koy xam ndax boo toogee jat bi may jat di la seetal boo nekkul nit da ngay génn kër gi dem sa yoon. te kenn du la ko wax. te kenn du la ko wax waaw. te ci guddi gi lépp lan may won ci guddi gi balaa may xëy suñu waa kër dama daan xëy di leen lii day am te balaa guddi loolu day am. dama daan toog nii ñuy toog nii. suñu koñ ba fi ma dëkk Jidda. xale yu góor yi toog nii am kenn ku ma si jàkkaarloo sama jinne bi ni ma kii balaa guddee jot dina tuur deret ma wax ko ngoon jot ma sangu ba set toog suñu buntu kër gis nit ñi wër foofu ñu ne lii lan na mu ni diw mi nu waxoon de mu nga ne moo ko waxoon. ma seetal nit balaa muy àgg mu gis loolu mu woo ma. mel ni affaire day dem ba dafa mel dañ lay tam ndamuma ko nag. ndax suñu borom bi moo ko def si man. d'accord alors balaa peut-être après avec le temps. loolu yëpp dinañ ci ñëw. léegi ñi nga xamante ni ban message ngay lancer ñi nga xamante ni dañuy def loolu peut-être parfois dañ lay wax positivement à la fin nga gis li nga xamante ni mooy négatif. mais di leen wax rek lu ñuy def rek ñu xool ci suñu borom bi. xam ne xaalis bi dara yàgg day jeex. ba pare seen milieu bi tamit dafa garaaw te ñu bàyyi yàqante bi ak xeexante bi ndax ñun ñi suñu biir di liggéey. dañuy yàqalante. seen biir da ngay gis koo xam day jug. uniquement pour jug ñëw soxna Ami pour fakastal ko. d'accord man loolu duma ko def. ak toog naan diw man maa dàq liggéey kii déedéet yàlla moo sàkk doomu aadama te yamalewu leen. ku nekk na nga xam la nga xam. nga mën la nga mën. ndax suñu borom bi ku nekk la may. kon su ma la déggee bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen ci milieu parfois conséquences yooyu da leen dal seen biir da ngeen di jëflante yéen seen biir. am na man yabal na nit sama kër mu ñëw di tibb sama tànk. yabal na nit sama kër mu jox sama jànk gàllaaj ni ko mu def ko ci lekk bu may lekk fi ma tëdd am lu ma rëkk dóor. ma jug mu sànni ko biiru cin li. leer na sama famille. waaw ñu yabal nit ki may jëlali kii di ma indi ñu bëgg a jël gàllaaj def ko ci. mu ñëw ma woo ko téléphone ni ko Jean-Pierre yow la fanaanoo démb si guddi tegatul tànk sama kër. bu seetaanee vidéo dina xam ki may wax mu ngi Tiwaawan. te nit réer na fukki at ak ñett. ñu boole kook soxna Ami. 8215 laa ko laaj mu dem ba gis. mu ngi moom bu may seetaan mu ngi dégg li may wax. mu feeñ. fukki fan ak juróom-ñaar lan ma appal pour mu feeñ. nit fàtt na ñu ne dañ koy suuli. mu ngi dëkk Pire gi ñu ne ñu andi ko. ñu ñëw ma defal ko li ma koy def balaa muy àgg la ginaar ga dee. d'accord ba mu ko joxe la ma ko jox. ay lumbu dara la noonu génn man leen kii deewul man xam naa li may def lu mu doon ndax lu nekk laa ci jànkonteel. waaw ndamawuma ko nag tiitaroowuma ko. ndax lépp suñu borom bi la. waaw mais xam-xam boo xam ne bu wóor la. bu wóor waaw. te ku gis soxna Ami. xam ne xam-xam bu wóor la ku jëflante moom xam ne xam-xam bu wóor la am. d'accord alors bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy peut-être sama caméraman après dinañ ko jël mooy dërëm yi. ndax ku wax dërëm rek sa xel day dem ci soxna Aminata ñëwul ma ci dërëm yi. dërëm nekk na lu raar. waaw moom noonu nag ba ma gëjee gis dërëm kenn xamul ban 1900 la. te la ma ci denc moo ëpp lii tey sama caméraman xam naa jaaxle nañ tiit nañ. ay mbir la ñëw ci ndax la ma ca denc moo ëpp lii. la nga dañuy tas pettaaw. di wax man damay tas dërëm yi di la wax dara lu dara dul dindi. dërëm yi maa ngi ciy seetee 2300 bu dee PSB. 3200 laa ciy seetee bu dee fee. juróom-ñaar téeméer ak juróom-benn fukk laa fi seetee bii. waaw 4100 francs laa ciy seetee. bii 4100 bu dee ndox mi dama ciy seet. cameraman jëlal ay am ngeen problème bu dee fii dama ciy seet 600 francs laa ciy seetee 5 minutes lay nekk. ok waaw. si je comprends bien bu nekk dafa am loo ci seet. pireem bu dee extérieur nag 20300 la. léegi bi ci digg bi ndox mi. bi ci digg bi 8500 la. ok waaw. boobu 2300. bële. bee 3300. bee 4100 francs. bii 3100 francs. est-ce que yëpp ñoo bokk li ñuy seet. bokkuñu lu ñuy seet bokkuñu lu ñuy gis. foofu laa bëggoon nga ñëw alors léegi lii ban lay seet moom xam naa téléphone yu réer yooyu sama xam na balaa. téléphone yu réer
ah man ku ma xam sax boo ñëwee di toog di seetlu di ma woo téléphone naam soxna Amit lii laa bëgg a xool la man la yow booy seetlu waroo wax ni lii laay seetlu boo bëggee xam seet kat dëgg-dëgg tiflil nga teg nga xool ba xam moom nu mu lay wax ci ngay xam ne nit ki mën na seet wala mënul seet. mais da ngay seetee à distance. damay seet téléphone 5300 bu dee extérieur 20300 la ñeenti junni ak juróom-benn fukk. juróom-benn fukk yi nag dina jaaxal gaa yi mais bagages yi ñoo ko ci teg. ok du yow. du man bagages yi ñoo ko ci teg. waaye gars yi tey am naa gande. léegi fii nii ñëwal ma ci bii lan lay seet. dërëm yi lépp lay seet sans départ ku bëgg rek seet boo mënti bëgg boo fi ñëwee boo taam rek ñu seetal la ci. foo mënti jógee boo tàllee sa loxo ma xool sa taaw yaay lu mu doon. bu fekkee waxuma la ko ni sa taaw yaay lii la dama lay delloo sa xaas ni la dama xam duma la seetal foo mënti jógee boo tàllee sa loxo ma sa taaw yaay lu mu doon doog lay commencé di la seetal. di la tuddal tur yoo xamante yu leer naññ lay nekk. waaw dama daan jug nag kilifa yi di ma woo fu ne may dem di fa dugg. fu ma duggul amul. ma di leen seetal ay kilifa mais léegi Jean-Pierre dañ ma bul dem fenn toogal fii nga toog nit ñi di la fi fekk. si je comprends bien. waaw ak Jean-Pierre yéenay communiqué. waaw ñooy communiqué. moo lay wax fii ngay jaar. waaw fii ngay jaar guddi lu nar a am ma xëyee lii la ma koy tegal su ma xëyee lépp laay gis. waaw pare saa ma tëdd ba guddi xëy woo benn client ne ko lii ak lii nga fanaanoo. lii nga fanaanoo. waaw xëyal nga ñëw nga jël si garab. mais liggéey bi tax mu yàqu. ñiy dem ci sëriñ yi duñ yam benn place. ci rax. dañuy dugg fii di dugg fee boo duggee soxna Ami 2 mois 3 mois gisoo bu la neex mën nga dem fenn mais da nga dem ci soxna Ami dem ci Ndey Faat dem feneen ak feneen dagg sa traitement bu fekkee gisoo nga ni soxna Ami xamul dara. en même temps da ngay faj. dañuy faj mais faj bi yàlla mooy faj dañuy ñaan ci yàlla. bu demee bu wér mu jox ñu suñu weexal. est-ce que mbokku internet mën nañu xam lan ngay faj. puisque am na ñoo xam ni mën nañu am benn feebar peut-être buñ déggee nga cité ko dinañ la seet si. ci kaw boo dikkee ban xool la xam sa jàngoro fu mu toll ci yow. ñu xool nag la ñuy fajee mais man samay sarax dafa diis. samay sarax boo ko respecté. liñ lay defal da ngay gis. ci wàllum jinne ci wàllum rab. bu mu mënti nekk rek bu mu mënti nekk. indil nan ma dof ñu ko daan yeew fii mu ngi dëkk Tiwaawan ku ko gis dana woon kii dootul wérati ci RCM3 bi la feebaree woon. fii ngeen ko indi. fii lañ ko indi man maa ko faj maa ñaan ci yàlla mu faju. d'accord. waaw fajuma nag maa ngi juum nag maa ngi jéggalu suñu borom bi yàlla mooy faj maa ñaan suñu borom bi kàttanal ma dooleel ma te bi ma koy faj benn jinne moo ne ma fajeeku lii 5 junni la ma laaj weexal mun ma 5 junni bu mu ko laal na bàyyi ba tene mu bàyyi ba tene mu doog ma jox sama weexal. bu dee sàcc bu amul 7 fan boo ñëwee fii ci kàttanu suñu borom bu ci yàlla àndee day feeñ. sàcc 7 fan. bu amul 7 fan. bu amul 7 fan. waaw. kon bu amee 7 fan rek. bu dee jigéen bu taxaw. am na lu garab bu ñu lay jox mooy bant yee nga doon kii am na jet yu muy àndal. waaw suñ ko defaree jox la ko nga naan 3 litres ci kàttanu yàlla di nga boot sa doom leen neex na suñu borom bi. ñi nga xamante ni dañoo malheureusement dañoo am doom. doom bi ñëw peut-être indaaleeg laago ñooñu est-ce que mën nga ci ñoom daal. loolu moom bu dëgg neexee yàlla rek. bu fekkee dafa ñëw indaale laago mënuma ci dara ndax suñu borom bi moo ko def noonu. waaw ñu bàyyi ko loxo suñu borom bi rek. mais bu ko dabee. waaw bu fekkee dab na ko bu ñëwee ñu xool. naka la ko dabee. buñ ci mënee dara wax la nan ko defal ñaan buñ ci mënul. bu ñu tegtalee foo ko war a fajoo ñu yabal la fa buñ faju tegtalul ñu bàyyi la nga dem. waaw ndax Sénégal dafa toll foo xam def loo xam wax loo xam soo tëddee nelaw. waaw ndax mara naan bu la taxee naan petite bu la na ibbee da ngay rus rek. alalu àdduna du dara. heure bi waroon na fekk may dawal sama oto yu rafet ak samay kër yu rafet. lan mooy problème mais damay seet sama diggante ak sama borom. waaw damay def sarax ba pare filmer ko. tudd bis bi ak tur bi yónnee la ko. bu ma duggee ci àll bi tamit noonu li may dugg liggéey ci àll bi yëpp dama koy filmer tudd bis bi yëpp yónnee la ko fii rek da ngay dugg ci àll bi. waaw damay dugg ci àll bi samay bagages waaw. ah ngi damaa tiit man. bul tiit. Jean-Pierre nekk maa ngi koy ziar. mu ngi lay ziar bu wér. maa ngi koy ziar mais lii tamit nga tiim tamit war nga cee mën a ñëw war nga cee mën a ñëw. njaq bi. parce que instant bi il est temps ñu découvrir bagages yi. lii sama papa ko fi bàyyi woon. tey sama bopp buy metti wala ku mënti nekk ma ñaan sama soxla te dëpp ko ci sa bopp. kon am na yaa si taw papa. déedéet man maay taawam bu jigéen sama yaay mais am na ay doom yu mag bu dee njaq bi moo ko fi bàyyi woon. njaq bi waaw njaq bi am na secret bu nekk ci biir waaw. am na secret bu nekk ci ñax bi. waaw bu nekk ci ñax bi. alors su ma xoolee côté bële aussi maa ngi gis sondeel yi. waaw sondeel yi. ñun liñ àndal bëggul lumière. moo tax tey lu nekk def naa ko bu ngeen waree ñëw. bëggul lumière sondeel yi buñ lay defaral. dañ lay lay sondeel diggante 2 heures de matin 3 heures de matin maa ngi toog fii ñëpp a ngi nelaw. dëgg la buñ la dee faj rab wala dara.
yaa ngi tëdd guddi gi ni nga tëddee noonu di nelaw ci leen li yàqal di jug ci la ñuy taal sondele di xool naka lañ koy def ba faj ko ba ñaan ci yàlla mu wér moo tax képp ku ni defal dañ lay laaj sondel laaj la dugub bi place xorondom lañ koy yóbbu ba ci biteelu meew yee bu ndee dem géej dañ koy yóbbu waaw waaw meew moo ci nekk waaw rab yu garaaw nag laa yor rab yu silwiisa bëgguñu dara lu tax dimbali ñu rek billaay wallaay talaay jinne yu garaaw tamit Jean-Pierre yàlla nga gudd fan léegi su ma ñëwee ci ndax lee téyëri laa daan gis ñu koy yor muy wëñi te gis naa fa seen naa bu ñuul seen naa aussi bu weex waaw bu xonk bi tamit ñëw waaw lii jigéen ñi rek jigéen ñi seen sëy yi takkar naa se saf sàpp su ma xoolee ndax pareen saa jigéen dañuy ñëw di sos naan sama jëkkër lii fekk loolu yëpp dara am ñoom ñoo sëyul seen sëy mais yow boo toogee di nga xam mais man su ma xoolalee xam li ngay wax dëgg la dañoo toog fi wax bay paccal seen bët di jooy te araam li ñuy wax dara amu ci bëgg nga jàppale leen mais su ma xoolee yow mi xam ne sa jëkkër daf la sonnal dañ lay fasu nopp ndax nopp bi ngay raxas sa ween ak say kanam ak yooyu baaxul jigéen góor ñu bëree ngi ni amee biir yu rëy yu metti loolu moo ko waral mais bu nu fasee jox la nga takk sa diggante sa borom kër yàlla day def juboo am lenn rek laa dul def yàqal ma diw defal ma diw lii duma ko def waaw loolu de baaxul moom loolu duma ko def ndax xaw ma kañ la ma suñu borom bi di jël tey boo ko defee ëllëg da ngay layoo suñu borom bi waaw alors soo nga fii ci ginnaaw aussi pour faj la wala pour faj la ci ba ci bagage loo fi gis pour ñaan la rek ñaan ci yàlla rek waaw awee tey su ma ñëwoon pour nga seetal ma ñëw rek toog lana di nga est-ce que di nga mën a gis ci man li nga xamante ne man sax daaw ma ko gis ou bien daaw ma ko sentir ci sa jëmm yow ci baatin bi dañ koy gis kay zahir ak baatin yëpp ngay gis ci kàttanu suñu borom bi bu ci yàlla àndee bu ñu xoolee dañuy gis ndax lii du luñu fortaat du luñu fabriqué ci deret ji la nekk ku xool soxna Ami bu baax a baax jaar-jaaram dafa métti waaw jaar-jaaram dafa metti ci rab sonal ma rek waaw sonal ma rek mais ba ma nangoo rek alhamdulilah rabil alamin maa ngi koy sant bu baax a baax ndax yàlla ki mu bëgg rek lay teg koo xam ne ñun ay musulman lañ te alxuraan ay peut-être ëmb na lépp mais dafa bëri ay branche am na ñoo xam ne ci peetaaw la ñuy seetee am na ñoo xam ne ci leneen ak leneen yow ci lan ngay seet ci lan nga ëpp looy liggéeyee ci alxuraan nga basé ou bien ci lépp laay seet mais peetaaw bi mais est-ce que loolu dagan na peetaaw bi bu dëgg neexee yàlla rek su ma ko sànnee tey dara dal ma ndax bagage yi ma ko jox bu ma ko génnee musiba am mais duma ci seet ndax neneen boo ci seetloo ñeent fukki guddi loo jaamu suñu borom du ko nangu moo tax duma ko seetee dama ko teg nee rek dama ko seetee par exemple nit ñi dañ may forcé ma seet mais mënuma tàqalikoo moom dama ko teg nee rek waaw mais duma ko seetee loo xamante ni da ngay jaamu suñu borom te suñu borom bi du nangu te xamuñu ban jaamu yàlla mooy nangu ñu ne lii boo ko defee ak lii da nga war a def sa kenn palaay kàttan loolu bu ko def waaw moo tax duma ko def xanaa balaa ñu jógee fii tamit di ñu seetal ñun ñi nga xamante ne ñoo la seet si ma seetal leen mais du nekk ci gars yi ñu ngi xoolante de déggoo li ma la tàkkusaan bu xasee jot soxna Ami këram kenn du fa dugg yéen am ngeen lu jafe d'accord tàkkusaan timis jugee tàkkusaan léegi boo ko internet da nga leen di wax ban heure ak ban heure su ko defee ñoom ñu mën a bàyyi xel 11h laay commencé liggéey ba 4h fu nu noddee pare naa ci ku xam soxna Ami xam ne fu nu noddee pare na ci 4h waaw téléphone bi nag guddi gi damay seet ba ay 1h du matin 2h du matin ma arrêté d'accord waaw ndax su ma xëyee ci kër gi laay liggéey appel téléphone dama leen di jël bind seeni tur bu guddi jot ma xoolal la ñu jox ma seen tur ak seen âge bu ma wax waaw mais kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi est-ce que am na ñoo xam ne dañ fiy ñëw di def li nga xam ne mooy seen liggéey. am na mais lépp sutura rek. mais am na ñu lay. am na kilifa yoo xam ne ñu ngi leen rang soxna dañuy woo soxna Ami. mu dem këram def ay ñaari fan ñett fan waaw dinañ xam ne kii soxna Ami la mais lépp looy def da ngay am sutura lay nekk. am na kilifa yoo xam ne duma nangu sax ñu ñëw fi heure bi fi nit ñi di ñëw. dama leen beral heure nanguwuma ko sax mais am na ñoo xamante ni damay bàyyi ba yenn heure yi nga xam fii day féex mu wax leen ñu ñëw ndax yàlla suñu borom sax dafa bëgg sutura moo tax mu sàkk guddi sàkk bëccëg ndax bëccëg gi nit ñi mën nga tëdd nelaw guddi nga toj dëkk bi kenn du xam mais yàlla mu ngi lay gis te da laa suturaal kon nag dañoo war a suturaalante suñu bopp ñun waaw di ñu bàyyi di defal nit dara soxna Ami diw ñëwoon na ci man pour bëgg tuur bëgg siiw déedéet ku ñëw si yow na yem sa diggante ak yàlla ak moom mais bul def bu Cheikh Thiam ñëwee sa kër kat nga ne Cheikh Thiam da ñëwoon na sama kër tey maa ko seetal maa ko may bii ñaan problème an maa ko faj bul def loolu day yàq sa liggéey rek waaw bañ naa ko ba sama kër boo fi ñëwee toog di fekk fi client dugg ni diw de dama koo xam
commencé ratatat man la dugg doxal li ngay dox boo ko mënta dox dama sa yoon man bokkuma ci seetkat yi nga xamante ni da ngay ñëw ñun di wax problème mu jàmbur duma ko def waaw ndax koo seet ci moom problème rek yaa ko ëpp problème te yàlla da laa suturaal waaw am na ñoo bëri ñoo xam ne bu ñuy seet peut-être dañu am côté bu ñu gën a bu ñu gën a aayee peut-être wala bu ñu gën a mënee ci côté cangat aar lu la xam da lay aar ci côté bayre ci côté leneen ak bayre am nañ fi saabu waaw saabu boo xam ne moom boo ko laalee moom ak parfum bi mooy loolu waaw tàng jër lay def Paco wuyul déggoo li ma la wax ku sa mbir narta baax doo xam soxna Ami dëgg la ku sa aaja narta faju kon ñun moom mën nañu suñu yéen ñi fi ñëw tey barki Serigne Babacar Sy laa leen waatal wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw ci kanam te juga ngeen fi tey xëppi leen seen bët ngeen xool waaw man sama jëmu bopp waaw yaa assuré kanam damay xëy dugg benn jakarta borom jakarta wóor ma ba gis ma ne ma soxna si bu ma la yebee damay yeb ba dama sama loos bi day metti damay doyal xaalis ba damay dem tooge ji suñu koñ ba ma dëkk maire bu ndee dem fee dañuy jaar sama kër ni ma tegal dara sama loxo loolu yàlla moo ko def si man yàllaay maye waaw ndamawuma ko nag mais yàlla moo ko def si man kon nag gars yi ñu ngi noonu fidèles amis internautes kii mooy soxna Ami après peut-être dina joxe numéro service commercial am peut-être après ku ko soxla rek daal di koy contacter macha allah dégg ngeen kàddu yi rafet na teg na ko aussi ci yoon nee na alxuraan lay seetee dërëm yi aussi lay seetee xam-xam boo xam ni moom la ko yàlla may peut-être mu dondoo ko ci maamam ñëpp déggandoo nañ ko ñi nga xamante ne aussi xamuñu ko woon mën koo découvrir loolu moo waraloon tey GP TV ak Étoile TV seet si la léegi da ngay joxe contact yi ko defee gars yi mën la contacter. numéro bi de ñoom xam nañ ko. mais da nga koy peut-être ñi nga xamul. bu dee Tigo bi 344 la. 76 17 71. 344. 44. 17 71. 17 71. Expresso bi. 885. 885. 29. 29. 90. 90 mi ngi noonu. bu dee orange bi. 77. 77. 284. 284. 11 16. 11 16. numéro soxna Ami borom dërëm yi. numéro soxna Ami borom dërëm yi. waaw borom dërëm yi lañ toogal nga baal ma nag ma yokk si leen. waaw parce que saa yi damay dikk la nag. gars yi dañuy dikk fii dikk ma tontu leen tontu boo xam ne ëllëg ñu dem ñëw waxaat ma ko man leen déedéet. pare saa di nga gis koo xam dina jugee fu sore ñëw ñaari fan ñetti fan ba ñeenti fan mais bu heure bi ñëwee da naam bu ma ko seetal. ba bu mujj bu ma seetal ko mu ñëw ñu toog waxtaan ñun mu ni ma. montaade ñëwoon naa fi nga wax ma lii wala wax man ko boobu nekkuma. nit ñi dañuy xam loolu. ndax nit dëgg-dëgg du toroxal kenn. du def kenn lu ñaaw ndax ki bàyyi kër yëpp romb kër yëpp. ñëw ci kër soxna Ami dugg fa. bu sañoon bu duggee kër soxna Ami lu sedd xolam rek lay def. ndax damay toog sama kër nit jóge fu sori ñëw bu ñëwee amee naqar toog di jooy damay naan xëcc bunt bi tëj ko arrêté sama liggéey toog waxtaan ak yow yedd la ba booy dem da ngay reetaan ni la nga muñ ndax yàlla kum teg da laa bëgg waaw chaque jour sama liggéey yàqu ci loolu ndax man bëgguma gis ku nekk si jafe-jafe bëgguma gis ku nekk ci ay problème loolu du ci yow mais waaw du ci man waaw du ci man mais maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax di wax rek soxna Ami ibbi na bunt bi borom dërëm yi ku xam soxna Ami xam ne ñëpp la yéen a jàmm di ko ñaan ci réew mi di ñaan yàlla indi xéewal yi ñi feebar suñu borom bi fëgg seen bopp ñi nekk barsàq suñu borom bi yërëm leen xare leen àjjana fan tëdd ñu leen di ñaanal bu baax a baax ñu tëdd si àjjanay firdawsi ñi nekk ci hôpitaux yi yàlla génn leen fëgg seen bopp ñu bañ a faa tëdd ñi nekk ci kaso yi suñu borom bi génnal leen fa defaraat seen toogin ban bañ faa duggaat daal waaw ñi ñàkk suñu borom bi may leen ñu xam ni àdduna dara yàggul nan di jàppalante di yërëmante bàyyi yàqante koo gis yéene ko jàmm li nga yéene sa bopp nga yéene ko loolu laay tàggatoo ak yéen. ñu koy jaajëfal bu baax a baax soxna Aminata borom dërëm yi comme ni mu ko waxee rek ñi nga xamante ne caabi fayti na leen ginnaaw yàlla na yàlla régler affaire yi ba ñu mën a delluwaat seen njaboot ñi nga xamante ne mi génn nañu àdduna yàlla jéggal leen te yéexe ñu di gërëm bu baax a baax sama caméraman yi ci ginnaaw équipe technique bi Matar Mbaye Paco le con ak nga xamante ne mooy Galaay sama gars yi chapeau à vous maa ngi leen di bége di leen siyaar bu baax a baax a baax aca nii la woon amoon mbégte ak kontaante toogoon ak ki nga xamante ne mooy soxna Aminata borom dërëm yi gars yi nii lañ koy defee chaque jour nii lañ koy defee ak yéen di dugg ci ruq yi dugg ci coin yi di lijjanti gars yi di génnee ñi nga xamante ne peut-être làqu lañu woon ñu génnee leen gars yi mën leen a découvrir noonu la woon ba beneen numéro jaajëf merci